asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokk yi ñuy topp ci internet bi rawatina ci chaîne bi muy Serigne Djily TV mbokk yi ñu ngi leen di nuyu ñu ngi leen di ziyaara ñu ngi leen di baal xaq ñu ngi leen di baalu xaq ñu ngi leen di ñaanal jàmm ak tawfeex saadatu daara ne ñu ngi koy sàkku ci yéen mbokk yi tey dañoo dikk yéen ci gént ñibbi moo xam ñibbi si cib tukki loolu nag bari na lu ko nit ñi di gént lool rawatina sax ñi nga xam ne dañoo nekk bitim réew ni ci tukki xam ngeen ne tukki moom ci boppam ab coono la lenn la sax ci mbugal ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxe as-safaru qit'atun min al azab maanaam daggil la ci mbugal maanaam ci ab coono rek ndax yada'u ahadukum ta'amahu wa sharabahu wa nawmahu fa iza qada ahadukum nahmatahu fi safari falyu'ajjil ila ahlihi maanaam tukki lenn la ci ab coono daggil la ci coono ndax doo lekk na nga ko bëggee wala na nga ko daan defee doo naan na nga ko daan defee doo nelaw na nga ko daan defee kon kenn ku nekk ci yéen bu demee ab tukki aajoom faju na wëlbatiku ñibbi nu mu gën a gaawe kon ñibbi ci tukki noflaay la ci yow jàmm la ci yow it waaye noflaay la ci sa waa kër ndax duñ xam ci yow loo nekk ñoom it yow it doo xam ñoom it ci luñ nekk kumpa la tukki nag du caage nag ku tukki rek am wala ku tukki rek daal di delsi aka neexoon képp kuy tukki boo demee rek la nga bëgg nga jot ko fa wala boog képp kuy tukki nga xam fa ngay dem ndax sa wërsëg ma nga fa am déet wala boog ndax la ngay wuti danga ko fa jële am déet moo tax sax ñuy faral di listixaar di gëstu say biir laata ngay dem ñibbi si cib tukki nag bu dee ci gént mën naa tekki noflaay mën naa tekki mbégte bari na lool nag ñu nekk bitim réew ci tukki di gént di ñibbi si ndax saraxaan ci boppam xalaat yi ngay xalaat mooy taqook sa dëkk wala mooy taqook sa kër ñaari ba lu baree bari danga koy gént di ñibbisi ak yu mel noonu waaye bu fekkee nag dangay gént di ñibbisi doo indi dara wala ngay ñëw doo xam sax sa kër fu mu féete maanaam nga réer xamatoo sa kër loolu tekkiwul da ngay ñibbisi waaye loolu day tekki ay jafe-jafe ak jaaxle gooy am ak mbir yu dëgër bu fekkee da ngay dugal lu mel ne këyit comme ñu koy faral di ko defee moo xam séjour la moo xam yeneen kayit yi tukkikat yi laaj nga gént di ñibbi si bàyyi fa sa kayit wala nga koy wër te gisoo ko ci gént ki ba nga yeewu loolu kayit googu dañ lay xamal ne bala nga cee jot danga ci sonn lool wala sax boo deful ndànk du sotti boo doon listixaara lu mel ni sëy nga gént muy ñibbi fa mu dëkkoon lu baree bari ñaare dañ lay xamal ne du koo xam ne tànkam dafa woyof day am ci nit ñi du caagane seenu bon la waaye day am ñoo xam ne seen tànk day woyof boo ko defee boobaa day laaj na nga def ay ñaan téye ko bu doon kër gooy listixaar wala kër goo bëgg a dëkk yu mel noonu wala sax moo am gàllankoor nga ciy def ay ñaan wala nga ko ciy defloo moo xam gàllaaj yoo fa def wala yu mel noonu wala yow sa jëmmi bopp ngay sëriñ bu fay ñaan nga gént gis ñu laxas jël seeni bagage ne ñi ngi ñibbi seeni kër loolu dañ lay xamal ne la fa nekkoon ci gàllankoor dañ na moo xam rab la moo xam def la moo xam leneen la bu fekkoon ne da nga doon ñaanal ku faatu njëggal suñ borom jéggal ko wala nga koy faral di koy defal istixfaar wala nga koy saraxel lu bari moo xam sa way jur la moo xam sa mbokk la wala sa soppe ak yu mel noonu nga gént mu ñibbi këram dugg fa wala mu ñibbi néegam ak yu mel noonu loolu ak njëggal lay doon ak texe ci moom ba tey bu fekkoon ne da nga doon ñaanal ko tawat mu ne la ci gént damay ñibbi sama kër da nga xam ne tawat jooju tawat ju yàgg lay doon mën naa nekk tawat joo xam ne sax moo ko yóbbu bu moytuwul kon mbokk mi yaay takk-takk la ci wàllu ñibbi si ci tukki wala ñibbi sa kër yoo xam ne dana la dimbali bu baax ci liñ la waxul ndax ni ma la koy waxee bët ba set gént moom dégg la rek nekkul ne lépp lañ lay leeral kon yàlla na la yàlla defal ak dégg ma lay fàttali na ngay woy di abonné ci chaîne bi ak di ko tasaare ndax bokk na ci li koy yëkkati ak di koy dundal